asalaamaaleykum mbokki jullit yi ñu ngi leen di nuyu yéen ñëpp bàyyiwuñu kenn bu ngeen gisee guy gii ci suñu gannaaw muy barabu maam Cheikh Oumarul Fouti Tall muy barab boo xam ni jamono bi ñu fi soog a ñëw ku ko gisoon doo fi ñemee ñëw yàlla dogal na ni tey ci ndigalu Cheikh Omar Sow turandoom mu wommat ñu indi ñu ba fii leeralal ñu li fi ne ci wàllu pajtal ak njëriñu doomu aadama njëriñu Sénégal ci kuy jullit ak ci dul jullit yëpp seen njëriñ a ngi fi barabu fajukaay la mu am ñetti teen yi fi nekk teen bu nekk am na lu muy jëriñ fii jàngoro yi ñëw bari na lu mel ni que ni ñi nga xam ne dañoo am problème mu bët yàlla dogal na ñu ñëw fi seen i bët xippi ñii am problème mu tànk yàlla dogal ñu ñëw fi seen i tànk yàlla delloo leen ñu jóg dox ñi nga xam ne dañoo amoon problème mu bopp yàlla dogal ñu ñëw fii suñu fi ñëwee rek ci guy gi rek lañ leen di teg li leen di faj ci guy gi la nekk ndax moom rek danaan mbir mi man duma ci dara mbir mi mbiru maam Cheikh Oumarul Fouti la ku toll ni maam Cheikh Oumarul Fouti li mu ñu defal ci Sénégal gii ñu war a ñëw ñun ñëpp dajaloo mu xamal ñu li ko góor gi sant ak li ko góor gi wax ñu mën koo dégg ku mu leeroon ci yow mu gën a leer ci yow ku mu leerul woon ci yow it mu gën a mu leer ci yow ci kàttanu yàlla ak mbaaxam su ko defee kon ñu bàyyi leen suñu bokk Ilimaan Sow moo wax leen kañ la ak fan la. asalaamaaleykum mbokki Sénégal ak li wër Sénégal comme ni leen ko suñu mbokk mi Yatma Tall waxee ñun la missionnaire yi maam Cheikh Oumarul Fouti yi ñoo fas yéenee taxawal benn bés pour delloo ci njukkal maam Cheikh Oumarul Fouti Tall bés boobu ñu ngi koy amalee fii ci diwaanu Petit Mbao ci barabu Cheikh Oumarul Fouti Tall boobu nekk ci forêt classée bu Mbao barab bi nag lenn moo ko jëmmal ñu guy googu nekk fa te ñu gisoon na ay jamono guy googu ñu ngi bindoo turu Allah bu ko defee di fa woo suñu mbokki jullit yëpp dafa di wax ne képp ku fi mas a fajoo yàlla defal la tawféex ak ku fi ñëw ko yéen ñëpp ñu ngi leen fi woo ci bés boobu ñu àndandoo mu bu nekk benn bés dellu di sargal di delloo njukkal maam Cheikh Oumarul Fouti Tall parce que nag ku jar delloo njukkal la daf ñoo defal fii ci Sénégal loo xamante ni sët yéeg ñëpp ñu ngi ciy gis seen bopp parce que jamono toll na foo xam ne wéradi gi bëri na du ci wenn comme ni ko mbokk yi waxee ñi nga am jafe-jafe ci wàllu jinne bu leen di sonal ñi am jafe-jafe ci feebaru cancer wala feebaru diabète wala asma yooyu yëpp yàlla dogal na mi ngi fajoo fii bés bi nag ñi ngi ko fas yéene taxawal le 25 décembre le 25 décembre bii ci leen bëgg a taxawal bés boobu comme ni ñu ko waxee mu bésu sargal ak delloo njukkal maam Cheikh Oumarul Fouti Tall ci bés boobu nag ñi ngi ñaan yàlla képp ku fiy ñëw boo dee góor ñu ngi lay ñaan nga yor tenue correct comporté woo comportement bu rafet ànd ak sa jikko yu sell nga ñëw foofu nga sol sa yére yu jot parce que barab ba barabu leer te képp kuy jigéen itim ñu ngi lay ñaan itim nga boole kook sell gu mat sëkk sol sa yére yu jot yére yu rafet muuraay bu rafet incha allahu taala bu ko defee yéen ñëpp ngeen mën a ñëw foofu parce que bés ba bésu leer la parce que kenn ku ne soxla na leer di ñaan yàlla mu tëbb ñu ci leer yooyu dafa wàcc bu ko defee woote bii ñu leen di wax ñi nga amee fii ci diwaanu Petit Mbao ci barabu maam Cheikh Oumarul Fouti Tall bii nekk ci forêt classée bu Mbao pour mën fi ñëw nag bu ko defee yéen ñi nga xam ne yéen a jugee ci diwaanu Tëngéej bu ngeen laajtee arrêt Petit Mbao bu ngeen ñëwee ba wàcc ci arrêt bi foofu rek juste am na benn ruq bu sew bu dugg sa diwaanu ndeyjoor bu ko defee foofu dama fa fekk sax ñu sol suñu tëni fas yéene leen indi ba ci barab bi bu dee da ngaa jógee Ndakaaru nag da ngay ñëw ba ci arrêt Petit Mbao bi dina la wàcc ci garage Kalandoo bi bu ko defee nga jéggi tali bi mel ni ki wàññeeku waat Dakar boo ñëwee ba ci deuxième arrêt bi ngay jëlee juste foofu rek ci kàttanu yàlla da nga fa gis ruq bu sew bi dugg sa wàllu ndeyjoor wala nga fekk fa lenn ci équipe bi pour accompagner leen ngeen dugg ci biir bu ko defee nag bés boobu bàyyiwuñ ci kenn ñu ngi ci woo ñëpp kuy jullit ku dul jullit kuy tiijaan kuy xaadar ak tarixa boo mënti bokk ñu ngi lay woo ci bés boobu parce que mission Cheikh Oumarul Fouti Tall moo toll noonu nekku dañ koy woote pour yemale fa fenn moom woote pour adduna la kon ñu ngi leen ci woo yéen ñun ñëpp bu ko defee yéen ñëpp ngeen bañ a tardé bés boobu mu nekk bésu sargal bésu delloo njukkal maam Cheikh Oumarul Fouti Tall ñu ngi ci woo mag di ci woo ndaw di ci woo góor rawatina jigéen ñi nag parce que jigéen ñi ëpp nañoo bàyyi gannaaw bépp woote boo xam ne wala képp ku yàlla jox mbir te nga war koo doxal bu amee réussir rek dafa fekk jigéen ñaa boot sa kanam bu ko defee ñun ñëpp ñu mën ko màggal ci suñuy jëfalin ak ci suñuy doxalin ñu ñëpp ci wàllu góor yi kazalik ñu xoolaat colin bi bu baax a baax di fi woo ñëpp bàyyiwuñ kenn asalaamaaleykum wa rahmatullah. asalaamaaleykum
yéen waa Sénégal maa leen di nuyu seen tur ak seen sant lii leen wax ci Petit Mbao fii biñ fi nekkee léegi mot na fukki weer ak ñaar muy benn ci jaar-jaar maam Cheikh Omar Foutiyou Tall ki nga xam ne moom la ñu àndal nag mooy Cheikh Omar Sow moom lañ ab jox mission mu feeñal ngëneel li nga xam ne maam Cheikh Omar Foutiyou Tall bàyyi na ko fi te ñu war koo jëriñoo te yàgg na fi lool li nga xam ne fi la ñu nekk nga xam ne fi moom la ñuy feeñal fi nekk moo la ñu nekk nii te di fi wootee gi yàgg na fi lool mu bàyyi fa ay ngëneel yu mag a mag a mag a mag a mag ba yàlla dogal daaw war naa am léegi fukki weer ak ñaar la ko feeñal biñ ko feeñalee xamal nañ ne am na ay teen yu fi bàyyi woon yoo xam ne yii ki ñu àndal moo fi yàlla def na moo feeñal teen yi feeñal guy gi wan ñu ngëneel yi nga xam ne moo fi nekk boobaak léegi nag wax dëgg yàlla ñi fi ñëw seen aajo faji kenn xamul ñu toll faj nañ fi ñuy jafe faj nañ fi ñoo xam ne dañoo paralysé faj nañ ñoo xam ne rab daf leen a jàpp ba nga bi ñuy ñëw daanaka dañ leen doon yeew wér nañu ba am na ñoo xam ne sax daanaka ñu ñuy débal ci liggéey bi ca lañ moom kenn xamul lu toll bari nañ te fii nag li nga xam ne moo gën a nekk jafe-jafe sénégalais ci wàllu wér gu yaram fii boo fi ñëwee dafay fajoo paralysé diabète cancer rab faru rab li ñu naan faru rab ak yeneen feebar yi nga xam ne jaaxal na mboolem fajkat boo ñëwee fii ci guy gi ñu fi ñëw faju suñu kanam ñi seede ko bari na lool te xam naa ne am na ñoo xam ne ñu ngi ñuy siibat di dëggal li ñu wax ñu leen di ñaan képp koo xam ne yaa ngi ci Cap-Vert ak li ko wër muy Mbao muy Petit Mbao muy Fass Mbao Tëngéej ak Sénégal ba mu daj bis le 25 décembre na ñëpp ñëw gisal seen bopp ndax weddi moom gis bopp ci na ngeen ñëw gisal seen bopp li fi nekk ñii nga xam ne ñoo yore réew mi am na loo xam ne fay def loo xam ne yéen dong yéen a mën a def seen dimbal ba mu àgg fa mu war a àgg ndax dimbal loo xam ne ndimbalal askan wi la ndimbalal jiite réew mi la ndimbalal ñi nga xam ne dañuy féete ci affaire paj muy hôpital muy leneen ñuy ñaan ministre de la santé la ñëw gisal boppam président de la république boppam la ñëw mbaamu yebal Marième Faye Sall la ñëw mbaamu yeble ñu xool li nga xam ne moom la sëriñ bi wane depuis fukki weer ak ñaar woote wu ñu waaye dafa jot nag li fi nekk ñu wane ko ba Sénégalais xam ko ndax dëgg fi am dafa jot ngeen ñëw gis li fi nekk jaratul di yéen di yóbbu ay avion bitim réew ñu man waa bitim réew fuuf ñu gindi Cheikh Oumar nii taxaw guy gaal yi lu fi waaye indi ak lu mu garaaw di nga del sa sam loolu na ko état bi xam ñu ñaan nag ñooñu nga xam ne wéroon nañ fi ba dem suur bés bi bu leen fi kenn jëkk nañ ñoo joxe seen i témoignage nañ ñoo joxe seen témoignage parce que kat day delloo jukkal ndax doo ñëw béréb kala faj laaju la dara daanaka def ko ngir yàlla nga dellu sa sago dellu sa njaboot di faj sa soxla lu bés bu del ni am war ngaa ñëw taxaw def sa témoignage war na man nii fii laa jaar nii laa meloon tey jii nii laa mel ñi nga xam dañ koy dégg te amu ci leen leer nañ ñëwal seen bëgg seen bopp nañ ñëw bëgg seen bopp wallaahi su ngeen ñëw bëgg seen bopp di ngeen xam ne lii da ngeen ne lii kañ la fi am te waroon nañ koo def yàgg waroon nañ ko wax yàgg ndax sëriñ bi sax bëggutoon waaye nag dafa toll foo xam ne bi dafa war a feeñ wala amul bi nëpp ndax dëgg fi nekk dafa war a feeñ bëgguloon sax ñu di ko wax ci ak télé yooyu waaye nag mënta ñàkk il faut mu am ndax comme njëriñu askan bi la kenn waru ko nëpp te xool nañ des nañ ba xam ne lii dëgg moo fi nekk lii ma waral woote lépp a ngi fii ci guy ndox maa ngi teel yaa ngi fi guy gaa ngi fi ñaan yaa ngi fi Cheikh Omar Foutiyou Tall moo fi nekk kenn nekk ku dul moom ngeen xam loolu asalaamaaleykum wa rahmatulah.